bax mbok internet yi nga xam ñoo tok sétan suñu musique nam ma ngeen ma lool way man asta ma len raw may fi xam ni nak moy bcao waaw bcao ndax tuwarka la nenañu vacances lañ nek ak été oblige da fu may ñew ci plage yi di len wan li nga xam ni mo neex ci musique fu mu nek rek jappal ni wa suñu musique dañuy dem fofu fek len fofu won len li nga xam ni rek mo xew ci jamono bi comme ni ma kay waxe sas nek dug ci ruqiy ak ruqurukati rek dañu wan li nga xam ni rek mo neex ci jamono tay nak may fi xam na moy place bcao ñeu fi xam moy concert bu nara toj concert bo xamne bastung mo koy def premier partie bi ak wali balago sek faramaren mag bobu tuwar kala nena koku dom la ci alay tion sek koku nak kendo ko president senegal muy wali balago sek ba taxna nak tay nak emission bi lepp luma tourna rek duma ko may ko dug nga xamne rek moy madame bosso nga xam luma makeup bu bax rek mo fa genn way nak sama gërse way baxi baba gërse wa ta massa grand yof rek la may tay emission tremane mo reñ dug ci bi won xalé ambiance ak faramaren mi tay nan la wara man yaay dom bu super staff ñu ñew fi xam may concert bcao fek concert bi nga xam ni concert bu mag la tubaraka la nga nek nanan nak kenn du ko na tabé ci senegal ñew fek ci la fi da nga wara jé wala ñu fa démé na ah man dal xam nga ñun mom wali sek suñu xarit la suñu frère la mom bu xewlé fokk ñu ñew waaw tay nak mom xeyna dal dinañ yegg dal ñamal len dal ci vulgaire ak ci match ak yoy man vulgaire xamna ko matal matam mën nañ ko fi door mais vulgaire nako waye won xolal mal na sa tene e xale bi de xale sa alop xale indis bi li re l'homme de 12,449 vie par ce na gade kon man sa neex man ñun ñay da war ay yow ye thank you.
ñu fassiyene ñew pour yak rek xam nga walé mom dafa doon ko xam ni walé ñepp la waaw motax ñu ñew pour yak rek pour défar ba mu bax rek waaw inda yak rek waaw moñ taxajuk wa kon nañ lay and yak ndo wa kon nañ yak wa kon yak la demba la duma dangine bëggo dangine ma dakalok demba ah wa groupe yak xalé bi nga xam ni demba gessu xol gaay gaay dañuy nam sa kanam ndax xamna ni ngi dakalé way ñi ngi réré yo xam ni kenn dootu kan na tablé demba nuy na la wa ma lay fay jank ci lo ne ma ngi ni dila nam rek sama wa yow mo sa nam ciagabu dof la mayor ciagabu nité bi eh kon wéro yo sa nam tubarka néna la sa nam talila té man sama nam pon la yeah mais ci lo ne yow yow nga né sa nam tali té man sama nam pon da nga manké ndax man wëruma len lulul suñu musique dégal li suñu musique sa buma xé mom lay sétan mom lay wër motax man nam ma dara wa suñu musique tubarka la ka sétan ko nek do nam dara man dem ba xam tama bëkk ko da nga dégul pire yow néna la mam dégané sa mam wa dëgg la loolu amna loolu suñu borom mako def ci man wa di waxat nak di sante yalla bu baax ndax ñun artiste yi dañ leen wara sante gëreem leen ndax yeen artiste bu fi tak rek yeen ko taal surtout nak télé bi xew ci jamono muy seen musique yeen yeenay top xolal leen artiste xour dab xolal leen artiste bu ki yeenay jël artiste yeb artiste xour dab yeek ñep aj leen ca kaw ñu melni artiste yu maga magi waye dama ne seen musique ngacce nga la ma waye tabarka do artiste ndoy artiste mag ndax clip bo fetul baax non non dama ay groupe yak clip bu feñul baxu wa dañuy jangal rawati na ci son bi nga xam moy def bo actuellement muy nama ray wa tuer moi lañuy wax nan la kexa ci français tuer moi eh sa mo olof hein olof rendi ma Tuiskane, my boy, I do them dangane, my boy. Yeah, thank you, man.